asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk darsu bi seen mbokk Mouhamed Bachir Cisse moo fas yéene ñëw ak yéen ci loo xam ne dañu ko waxante woon ba mbokk yi d'accord si mooy ñu lal ab darsu jël ab téere di ko def par bind fekk rek baa muy jeexee bi ñuy waxtaanee mbokk yi nag gis nañ ne téere bii ñu naan Mawiyou ku ko jàngale ci darsu bi dana baax ci waa darsu bi ndax lépp luy ibaadaat fiqhul ibaadaat maanaam lu lay jàngal ni ñuy jaamoo yàlla moo nga ca ndax bu ñu waxee fiq nag ñaari fiq moo am dafa am fiqhul ibaadaat ak fiqhul muamalaat fiqhul ibaadaat mooy bi lay jàngal nooy rafetalee sa diggante yow jaam bi ak sa borom fiqhul muamalaat nag mooy bi lay jàngal nooy rafetalee sa diggante yow jaam bi ak say morom ñun nag dañoo tànn njëkkee fiqhul ibaadaat mooy nu jaam bi di rafetalee diggante ak boromam ndax loolu moo gën a ëpp importance ñu tànn ci nag téere bi di Mawiyou téere bi ki ko taalif ay nit ñoo ko bindoon leetar ma ne ko dañaa bëgg nga bindal ñi ab téere boo xam ne dafay jàngale fiq te mu koy jàngalee ci mazhabu imaamu Malik mu tontu leen nag daal di leen bindal téere bii bunt bi ci njëkk li muy jàngale mooy mbir yi nga xam ne dafay toj njàpp moom la ñuy njëkkee insha allahu baabu nawaqidul wudu yi lii muy bunt bi lay biral lii firi njàpp i'lam xamal wa faqaka yàlla dëppale la ak topp allahu suñu borom taala kawe na anna nawaqidal wudu yi naka luy firi njàpp ala qismayni nekk ni ci ñaari xaaj waaw mu ne yàlla dafal la dégg ak topp maa ngi lay xamal ne njàpp li koy firi ñaari xaaj la ahdaasin ay toj wa asbaabi ahdaasin ak sababi toj dafa am loo xam ne dafay toj njàpp directement waaye am na loo xam ne du toj njàpp directement waaye dafay sabab luy toj njàpp moo tax muy la ñaari xaaj la benn ba dafay toj njàpp directement beneen xaaj ba du toj njàpp waaye toj njàpp mën na saa juddoo su ko defee mu njëkkee ci yi nga xam ne dafay toj njàpp mu ne fa amal ahdaasu daal liy toj njàpp fa xamsatun juróom lañ li nga xam ne képp ku ko def sa njàpp toj na juróomi mbir la salaasatun ñett ya minal xubuli tukkee nañ ci kanam mu ne ñett ya nag ci kanam lay génnee moo xam kanam ku góor la walla kanamu ku jigéen waxiya yooyu al masiyu mooy masiyu wal wadiyu ak wadiyu wal bawlu ak gaanuwaay ñett yi nga xam ne ci kanam lay génnee te dafay toj njàpp bu njëkk ba mooy almasiyu masiyu nag mu ngi génn ci su fekkee ku góor ki dafa am lu muy xalaat ba kanamam yëkkatiku toye toye boobee di ci génn loolu mooy almasiyu dafay toj njàpp bokkut ak almaniyu moom dama jëlle toj njàpp sax waaye dafay waral sangu bu ñaareel mooy alwadiyu mu ngi génn ci gannaaw bu góor sawee ba pare waaw góor bu sawee ba pare am na ndox mu weex muy faral di génn ndox moomee dafay toj moom itam njàpp bu ñetteel ba mooy saw nit bu jàppee saw njàppam léegi dafay yàq ñett yi mooy yàq njàpp te di génnee ci kanam
moo xam kanam ku góor la wala kanam ku jigéen la. was naa ne ñaar yi mina duburi tukkee nañ ci ginnaaw. am na yeneen ñaar yoo xam ne dafay toj njàpp waaye ñoom ci ginnaaw la ñuy génnee buntab ginnaaw la ñuy génnee. waxuma ñoom ñaar alqaayitu mooy dem joor war riixu ak galawal. ñaar yi nga xam ne ci ginnaaw lay génnee moo xam ku góor gi la wala ku jigéen gi te muy toj njàpp mooy dem duus. ku jàpp dem duus sa njàpp gi yàqu na muy benn. ñaareel ba ku jàpp daal di ngalawal yow itam sa njàpp gi yàqu na dangay jàppi waat. kon juróom yi mooy toj njàpp mooy Mawiyou ak wadiyu ak saw ak dem duus ak ngalawal. yi dafay toj njàpp directement. ma ñëw nag ci sabab yi nga xam ne dafay bokk maam ci yi nga xam ne sabab la si toj njàpp. wa amma asbaabul ahdaasi daal sababu toj yi fan naw moom mooy nelaw. mu ne bokk na ci sabab yi nga xam ne dafay toj njàpp nelaw ci boppam du toj njàpp waaye sabab la si toj njàpp ndax mën ngay def ci biir nelaw ya loo xam ne dafay toj njàpp te doo ko yëg moo tax ñu wax loolu. wa huwa moom nelaw ala arbaati aqsaamin nekk na si ñeenti xaaj. nelaw nag ñeenti nelaw moo am. nga ne ko ban ak ban la. mu ne tawiilun nelaw yu gudd, saqiilun yu diis, yanqudu dafay firi alwudu njàpp. nelaw su diisee te yàgg dafay yàq njàpp. nelaw yu diis nag ñu ne mooy fi nga tëdd di nelaw nit ñëw na fi ba jël fi dara ba génnaat te yëgoo ko kon nelaw yu diis na dafa yàq njàpp. muy bu njëkk bi. ñaareel ba xasiirun nelaw yu gàtt, saxiilun yu diis, yanqudu dafay firi alwudu njàpp aydan ba tey. nelaw yu gàtt te diis moo itam dafay firi njàpp. waaw boo fi nelawee 5 minutes waaye nelaw yu diis nañ nit dugg na fi am lu mu jël te yëgoo ko sa njàpp gi yàqu na ndax mën naa am tamit def nga loo xam ne yàq na njàpp te yëgoo ko. mooy bu ñaareel bi. ñetteel bi xasiirun nelaw yu gàtt, xafiifun yu xoyof, laa yanqudu du firi alwudu njàpp. nelaw yu gàtt te oyof du firi njàpp ndax lépp loo fi def rek lépp lu génn ci yow rek yëg nga ko. waaw kon loolu du firi njàpp. nañ nga teel ba. ñeenteel ba tawilun nelaw yu gudd, xafiifun yu xoyof, kooku yustahabu des na sopp minu ci moom alwudu njàpp. nelaw nag bu guddee te xoyof du yàq njàpp waaye sopp nañu soo yeewoo nga yeesalaat njàpp. lii moom mooy ñeenti nelaw yi. nelaw yu gudd te diis dafa yàq njàpp. nelaw yu gàtt te diis dafa yàq njàpp. nelaw yu gàtt te xoyof du yàq njàpp. nelaw yu gudd te xoyof yàqum njàpp waaye bëgg nañ soo xeewoo nga jàppwaat balaa ngay julli. fii la ñuy xem ak yéen ci darsub tey bi ba beneen yoon insha allahu ñu continuer ba léegi ci sabab yi nga xam ne da bokk na ci maanaam sabab yi nga xam ne dafay toj léegi njàpp insha allahu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk dars bi ñu ngi leen di nuyu fas yéene ñëw ak yéen ci seen ñaareelu darsu. tey ñuy continuer ci sabab yi nga xam ne dafay toj njàpp. waxoon nañ ci démb nelaw gannaaw bu ñu waxee yi nga xam ne ni fay toj njàpp mu nekk juróomi mbir. ñaar ya da génne ca kanam te mooy Mawiyou xam ne bu nit di xalaat loolu lay génne ca kanamam, ak wadiyu mu nekk aw weex-weex buy génne ci kanam, ak léegi albawlu te mooy saw
ñu ne woon ñaaree ca ginnaaw lay génnee te mooy dem duus ak ngalawal li leen jàngoon ba tey nag tey ñuy continuer ci sabab yi nga xam ne dafay toj njàpp wa min al asbaab yi bokk na ci sabab allati sabab yi nga xam ne tanxudu dafay firi al wudu a njàpp sawaalul aqli muurum xel bil junooni ci saddum jinne wal ixmaayi ak xëm wa sukuri ak mànde ba léegi bokk na ci sabab yi nga xam ne dafay toj njàpp xel mu muuru bu ñu waxee xel mu muuru nag mooy ku tàggalikoo ak xelam tàggalikoo ak xel nag danay amee ci ñett danay amee ci daanu rab koo xam ne dafay daanu rab jamono bu ko mbir ma dikkalee tàggalikoo na ak xelam nekkul nag tàggalikoo ak xel dafay toj njàpp diir waaye sabab la ci toj njàpp ndax bi nga tàggalikoo ak sa xel mën na am def ko fi luy toj njàpp te yëgoo ko ak xëm nit danay tàggalikoo ak xelam fekk xëm moo ko teg xëm ci boppam di toj njàpp waaye ku xëm àndul ak xelam mënatul contrôler boppam mën na faa def luy toj njàpp te yëgu ko ba tax na xëm sabab la si njàpp ku yàqu beneen ba mooy màndi képp ku màndi tamit tàggalikoo nga léegi ak sa sogo jamono bi nga màndee mën naa am def nga fi luy toj njàpp te yëgoo ko kon bokk na ci sabab yi tàggalikoo ak xel wayantaxil dana firee ko alwuduwu jàpp biri datti ci murtat wa bi shakki ak si sikki sàkka fil xaddasi si tojle yii nag moom dafa yàq njàpp moom du sabab mooy murtat kii dafa jàpp ba pare ne tubbi naa génn naa ci diine lislaam kon njàppam la mu ko fekkee woon yàqu na bu tuubaatoon léegi tamit dafay jàppaat naka noonu koo xam ne dafa jàpp ba pare di sikki sàkk njàppam gi yàqu na wala yàquwut njàpp ga yàqu na nga dem jàppiwaat wa bi masi zakari ak ci laala góor sàkkaraam al muttasili bu da aji jokk bi baatinil kaffi ci biir tenxam aw bi baatini asaabi'i wala ci biir baaraamam aw bi janbayha wala ci peti baaraamam walaw bi asba'in doonta asi mbaaraam la saa'idin bu daaji dooleeku in xassan ndam yëg na laal ga góor bu jàppee ba pare loxoom laal kanamam laal awraam laalu direct laa wax nag waxuma mu jël ko teg ko ci tubóoyam de loxoom ak awraam ñoo def contact direct kon su boobaa njàppam gi dafa yàqu su fekkee ci biir ténqam la laalee awraam wala ay baaraamam ñoo laal awraam wala petu baaraam bu ñu waxee petu baaraam mooy ci côté baaraam yi ñoo laal awraam njàpp ko yàqu na am na ñoo xam ne dañuy am juróom benneelu baaraam xam ne bu ndaw lay doon baaraam bu ndaw boobee sax su laalee awraam te mu sentir na laal na awraam kon tamit njàpp ko dafay yàqu wa billam si ak ci laal jigéen woo laal jigéen ala arbaati aqsaami nekk na ci ñeenti xaaj laal jigéen tamit dafay yàq njàpp su ko defee laal jigéen dafay séddeeku ci ñeenti xaaj ñeenti laal moo am in qasada bu ci jubloo alla sata bànneex wa wajadaha te mu am ko ca faale yi war na ko alwudu njàpp wa in wajadaha su ko ci jubloo walam yaqsidha te amut ko ca faale yi war na ko alwudu njàpp wa in qasadaha su ko ci jubloo walam yajidha te amut ko ca
faale yi war na ko alwudu njàpp way lam yaqsit bu si jubluwul allah sa ta bànneex wala may jidha taamut ko ca fala wudu déet ak njàpp alayhi da ko ca war wax naa la laal jigéen ñeent façon moo am soo jàppee ba pare laal jigéen te ba nga koy laal danga ci jublu woon am ci bànneex kon sa njàpp ki yàqu na fa ngay jàppiwaat mi benn ñaareel ba su fekkee danga laal jigéen ba nga koy laal jubluwoo ci woon am bànneex waaye am nga ko ca kon njàpp ki yàqu na fa ngay jàppiwaat bu ñetteel ba ba nga koy laal li nga ci jublu woon mooy am bànneex waaye amoo ko ca kon njàpp gi yàqu na dangay jàppiwaat bu ñeenteel ba mooy ba nga koy laal jubluwoo ci woon am bànneex te amoo ko ca itam kon yow jàpp du la war sa njàpp gaa ngi baax ba tey ñeenti façon laal yi moo am fii lañuy yem ci darsu tey bi ba beneen yoon ak jàmm ndax dafa am ñu nekk ci dars bi nee nañ bu waxtaani guddee ñoom fañ koy tayale déglu jarut may wax seen tur waaye bari nañ ci dars bi fii lañuy yem allamana allahu wa iyaakum uluma tuqaa wal fawsi wal adabi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki darsu bi ñu ñëw ak yéen tey ci suñu 3e leçon ba léegi ñu ngi ci buntab li nga xam ne dafa yàq njàpp ci lañ toll woon jàng nañ li yàq njàpp direct jàng nañ li nga xam ne ni dafay sabab yàq njàpp ba tey ñuy continuer ci bunt boobu tey mooy ñetteelu bind bi tey la buntab li yàq njàpp di jeex insha allah mu ne wala yantaqidu du fireekoo alwudu u njàpp bi massi duburin ci laal buntab ginnaaw mu ne nit bu jàppee ba pare loxoom laal ginnaawam mooy fa muy demee duus loolu du yàq njàpp dara nekku ci wala unsa yay ni du caagin laal ñaari way yooree góor bu jàppee ba pare laal ñaari way yooreeyam bokkut ak kanamam nag mooy la nekk ca ginnaaw kanamam su jàppee ba pare laal ko loolee du tax ñu ne njàppam bi dafa yàqu dara nekkut ci wala bi massi farji saqiratin du caagin laal kanam ak guneeg jigéen ku jàpp ba pare sa loxo laal kanam ak guneeg jigéen sa njàpp gi yàquwul kon ñetti yépp du yàqu njàppam ku jàpp laal ginnaawam njàppam yàquwul ku jàpp laal ñaari way yooreem mooy luy ànd ak kanam ak góor njàppam yàquwul ku jàpp ba pare laal kanam ak guneeg jigéen moo xam dafa sawoon nga koy wis wala yu ni mel sa njàpp yàquwul ñetti yépp du yàqu njàpp wala xay in du caagin waccu ku jàpp ba pare waccu sa njàpp yàquwul wala bi akli laxmi juzurin du caagin lekk yàpp gëlëm ku jàpp ba pare lekk yàpp gëlëm sa njàpp yàquwut suñ la waxee loolu nag da nga war a jaaxle kañ da nga jaaxle kay ndax dafa am benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man akala laxmal juzuri fal yatawadda ku lekk yàpp gëlëm na nga raxasu dafa wax ne na nga raxasu te moo ba mu utilisé ci raxasu moo booba jàpp lay firi ñuy bañ nag nga ubbi ab téere gis xadis ba mu ne fal yatawaddawu te fal yatawaddawu na jàpp lay firi te fii nii raxasu la si jublu nga jàpp ne ku lekk yàpp gëlëm dangay jàpp waa déedéet raxasu la si jublu moo tax mu koy feddali fii na lekk yàpp gëlëm
yàqul njàpp wala xijaamatin di caagin nàmpatal waaw nàmpatal ku jàpp ba pare nàmpatal sa njàpp yàquwut waxuma nàmpal de nàmpal ak nàmpatal bokkuñ nàmpatal ku feebar lañ koy def am na ñoo xam ne loolu mooy seen métier di def nàmpatal loolu du yàq njàpp wala fas din du caagin gàjji ku jàpp ba pare gàjji du yàq njàpp gàjji mooy lan mooy nit bu foo ko jee dañuy jël karité diw ko ci loxo ba mu tooy ñu jël paaka def ko ci taal bi upp ko ba mu xonq ñu ko ciy teg noonu loolu moo tudd gàjji ku foo xëj lañ koy def wala ku damm loolu tamit mënta yàq njàpp ku jàpp ba pare ñu defal la loolu njàpp yi yàquwul wala bi xaxatin du caagin reeju ànd ak baat tamay xàqataay fii salaatin ci biir julli kuy julli ba mu yàgg nga xàqataay sa njàpp li yàqu julli ga moo yàqu waaw kon xàqataay yàqul njàpp waaye julli lay yàq wala bi mas imraatin du caagin laal jigéen farjaha kanamam jigéen tamit bu jàppee ba pare loxoom laal kanamam njàppam yàquwul wa qiila am nañu wax ne in altafat su dugalee loxoom ci biir kanamam maanaam su dugalee baaraamam ci biir kanamam kon fa alaya war na ko alwudu njàpp jigéen su fekkee dafa jàpp loxoom laal kanamam nii rek ci kaw su boobaa njàpp gi yàquwul ñu ne nag su fekkee dafa jël baaraamam dugal ko ci biir kanamam su boobaa njàpp gi dafay yàqu fii la bunt bi yam ci liy firi njàpp beneen yoon insha allah ñu ñëw ci beneen buntu kon daal tey liñ jàng lii la mooy nit ku jàpp laal ginnaawam jàpp gi yàquwul nit ku jàpp góor laal ñaari way yooreexam te mooy li dend ak kanam ak góor njàpp gi yàquwut nit ku jàpp laal kanam ak guneeg jigéen njàpp gi yàquwut nit ku jàpp wàccu njàpp gi yàquwut nit ku lekk yàpp gëlëm njàpp gi yàquwul nit ku jàpp nàmpatal yàquwut nit ku jàpp ñu gàjjal ko loxoom bi doon mécc yàquwut nit ku jàpp ba pare di julli xàqataay njàpp ga yàqu julli ga moo yàqu jigéen bu jàppee ba pare laal kanamam ci kaw njàpp ga yàquwut waaye nee nañ su dugalee baaraamam nag ci biir njàpp ga dafay yàqu fii daal la ñuy yem bu subaak jàmm wala beneen yoon ñu ñëw nag ci ndox mi nga xam ne mën naa jàpp ak ndox mi nga xam ne nii mënta jàpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ñëw ci suñu 4e leçon tey nag moom mooy dindal ko li tey nag moom mooy li nga xamante ne nii mooy ndox mi mën a jàpp ak ndox mi mënul jàpp moom lañu jàng tey mu ne i'lam xamal wa faqaka yàlla na dëppale la ak topp allahu suñu borom taala kawe na mu ne yàlla na yàlla defal la dégg ak topp annal ma a naka ndox ala qismayni nekk na si ñaari xaaj mu ne ndox ñaari ndox moo am maxluutun ndox mu ñu jaxase ak dara wa xayri maxluutin ak ndox mu ñu jaxasewul ak dara ñaari ndox moo am na ndox moo xam ne dañ koo jaxase ak dara niki saabu wala madaar wala nu mu tuddati doomkin wala pop dërënk wala yéen demee noonu ak ndox moo xam ne jaxase wuñ ko ak dara fa amma xayrul maxluuti daal ndox moo xam ne jaxase wuñ ko ak dara foowa moom taxoorun aji laab la mu ne ndox mu jaxasoowul ak dara ndox moomu mooy mi laab te mën a jàpp woowu moom almaa u mooy ndox almutlaqu ma da muñ booyal ye juusu dana dagan minu ci moom alwudowu njàpp mu ne ndox moomu xam ne jaxasoowul dara moom la ñu wooye maawul mutlaq mooy ndox mu amul dara
xam ne ndox simple la mu ne ndox moomu moo dagana jàppee sawaun aji yemoo la nasala moo xam dafa wàccee moom ndox mi mina samaay jógee ci kaw asamaan comme taw aw nabaa wala mu ballee minal arde ci biir suuf si comme ab teen wala robinet mu ne ndox moomu nag xam ne jaxasoowul dara benn mu bayeeku ci kaw asamaan comme ndox mi nga xam ne nii mooy ndoxam taw feeg jaxasoowul ak dara mën naa jàpp ñaareel ba lii dalee fàtte ñaareel ba mooy ndox moo xam ne dafa génnee ci biir suuf si ndox mu génnee ci biir suuf si ndox moomu te mën naa jàpp feeg jaxasoowul dara comme teen ak robinet yii nii kon ndox mu jaxasoowul ak dara mooy bi nga xam ne moo mën a jàpp wa amal maxluutu daal ndox mi nga xam ne dafa jaxasoo ak dara isa taxayyara bu soppeekoo ahadu awsaafihi lenn ci ay melokaanam ak salaasati yee ñett mu ne ndox bu jaxasoo ak dara te lam jaxasoo soppi na ci lenn melokaanu ndox mi mooy lan lawnuhu melokaanu ndox mi dafa soppeeku aw taamihi wala cafka ndox mi dafa soppeeku aw riihi wala xeñak ndox mi dafa soppeeku bi shay'in ci dara mu ne ndox dina soppeeku fekk melokaan ba moo soppeeku comme ça ci misaal da ngaa jël jóomkin dugal ko ci ndox mi mu soppi couleur ba wala nga jël bula dugal ko ci ndox mi mu soppi couleur ba wala cafka bi moo soppeeku ni ki danga saa dugal léegi ak suukar mu soppeeku ci misaal wala nga sotti ca meew cafka gi soppeeku safatul léegi ndox wala ba ndox mi nam doon xañ moo soppeeku ni ki danga saa def parfum ak yu nu mel wala nga def si ab omo ba xeñatul léegi ndox léegi omo lay xeñ kon ñett yi dana am ndox melokaan ba dana soppeeku wala xeñ nga soppeeku wala caf ga soppeeku su lii amee nag ñaari mbir mooy mën a am la ko soppi penn mu nekk lu laab wala mu nekk sobe moo tax mu ne foofu ndox mu soppeeku ala xismayni nekk na ci ñaari xaaj taaratan ay jamono yaxtalitu dana jaxasoo moom ndox mi bi najisin ci sobe fa yataxayyaru soppeeku bi ci moom su boobaa falmaaw ndox mi najisin sobe la laa yasixu du wér minu ci moom alwudu jàpp mu ne ndox dana jaxasoo ak dara fekk la mu jaxasool noona sobe la moo xam am saw la wala am dem ginnaaw kër wala deret ju bëri wala yu nu mel su boobaa ndox mi dañ koy considérer muy sobe ndax sobe moo ko soppi ndox moom kenn du ko jàppee wa in lam yataxayyar bu soppeeku wut bihi ci moom fa in kaana bu nekkee almaaw ndox ma xalilan de lu néew wa najaasatu sobe sa xalilatan de lu néew kuriha sibis alwudu njàpp minu ci moom alal mashhuri ci wax yi gën a siiw dama laa wax ne su fekkee sobe moo dugg ci ndox mi ba sansa ndox mi ndox moomoo dañ koy sànni su fekkee nag sobe ci dugg ci ndox mi bëriwul as tuuti rek moo ci dugg waaye ndox ma tamit bëriwul sobe ci dugg ci ndox mi soppiwul ndox mi ndox maa ngi mel nam meloon ba léegi ñetti melokaana mi benn soppeeku si su boobaa nee na ndox moomee de dañaa sib ku si jàppee waxuñ mënta jàpp de dañ koo sib lañu wax kon wax naa la ndox bu soppeekuwul nan la war a mel couleur gi di soppeeku melokaan bi ak guu bi su boobaa ndox boobu mooy bi baax su fekkee nag ndox bi guu bi dafa soppeeku wala couleur bi soppeeku wala cafka gi wala xeñ gi soppeeku su boobaa dañuy xool la ko soppi su fekkee sobe la ndox mi baaxul su fekkee ne sobe da ciy dugg waaye soppi wut ko mu ne dañaa sib koo xam ne nii dañaa sib ndox moomu ku ci jàppee xam naa fii la ñuy yem ba beneen yoon incha allah ñu mottali bunt bi salaamaaleykum wa rahmatullah